oh xale mais jëndal la woog man. oh oh toi aussi mais ku la weddi. waaw asalaamaaleykum mbokk internet yi maa leen di nuyuwaat di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax di nuyu suñu mbokk groupe WhatsApp yi 1 ba 5 waaw su ma nee 1 ba 5 rek maas naa nun gi nuyu naa ñëpp ziar leen waaye ñu ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro instant de rire ànd ceeg sama doomu ndey waaw. boy gang xelit zëmbi bopp. waaw war na ñëw xelit zëmbi gaan. waaw xam nga man nag sama ataaya. mooy loolu. loolu deuxième troisième 3 heures de temps. kon neex na. noonu laa ko jàppoo waxuma loolu de. tudd nga fi jógee nga fi tàggoo woon. booy tudd laa la tàggu bi may dem. xam nga lu sa problème. yow lu tax mënoo yàgg xew. foo dem 10 minutes nga ñëwaat. xew booy yàgg day fekk ñuy xew bi xew boo fay yàgg day fekk ñu koy xew lu ma la tàggu tudd. waaw ban heure nga ma fi gisaat. dama dem fekk ñëpp dem. affaire bu yéeme. lu xewati. man daal sa waay maa ñëw gis naa nag benn waay moo ma expliqué nee na ma sëriñ bi waroon tudd xale bi xam nga seen sëriñ la dégg naa mais sëñ bi dafa am bëgg néegam bi ko gaa yi waxee tudd bi ni ko dañoo bëgg nga tuddal ñu xale bi parce que comme ça tudd bi xam nga tay la. démb lañ ko waxoon quoi. sëñ bi rek dafa yónni taalibe bi nag benn dëkk bu sore bi mu ko yónnee si dëkk bi joxu ko paas. déglul bu baax li ma lay wax mooy ni ko nag fajar na la fi fekkaat ndax dañuy tudd ji xale bi taalibe bi taxañ yoon bi imagine toi nga nekk Dakar ñu yoon la fii wax xombal joxuñu la paas nga war a dem ñëwaat aller retour dégg naa ci 8 heures tey ci 8 heures taalibe bi egsi na ci kër gi. jàmbaar la de. waaw fekk sëñ bi tudd ma 9 heures salle bi fees dell. sëñ bi toog uuf liir bi taalib bi ñëw ñàkkutooy xepp ñëw nag toog ca ginnaaw mbooloo ma li ginnaaw sëñ bi téye liir bi siggi gis taalib bi waaye Moodu mën nga jege si waaye mën nga jege si Moodu ñëw jege si sëñ bi téye liir bi laa wax de déglu li ma la wax booy sëñ bi téye liir bi ci kawam nii téye liir bi Moodu liir bi moom góor la am jigéen la Moodu xool sëñ bi bëggul lu dul daggal ko saaga ni ko sëñ bi gisoo xuur yi booy tudd ma tas sëñ beeg Moodu ñoo mujj di xeex ñépp daw génn ma dem ñu ne ma lii moo tas tudd mi. waaw mais noonu defal nag mais Moodu wax na dëgg nag quoi. am na loo xam ne booy futees la yabaate la yow yónni nit joxoo ko paas mu kër ci ñëw ba sonn nga téye liir naan. waaw di laaj. liir bi moom gën a. Moodu moo yëy. mu ne ko gisoo xuur yi. Moodu moo yëy. bañ a yey. gis nga dafa am benn gain boo xam ne. xam nga moo tax. gis nga loo romb jël. musiba ngoog. wala lekk boo fekk ba ci kër. da ngay gis ñoo xam ne dañu tàmm habitude boo xam ne buñ gisee lekk tegee duñ xam koy waram dañuy ñëw gis coppat yi ñëw. wala ñëw tibb dem. am na ñu koy def. gain bi dafa romb xam nga am na kër yoo xam ne boo rombee da ngay gis mu am ay mbaaru xar wala mbaar boo xam ne dañ ci weer ay géej xam nga ay cax da koy gis yenn kër yi. xam naa yi ngay wax. maire bi nag loolu la yor maire bi day ñëw teg plaatam bu yaatu am weer ci ay affaire am. dem yoonam di xaar mu wow. waa ji romb naa instant yooyu dafa xiif. romb dem ñuy xool gis maire bi weer. mu ñëw dugg tibb benn loxo tibbaat benn loxo def ci poos bi. di sàq bi di wéy. yi ñu weer noonu rek. waaw léegi mu dem ñam affaire yi mu neex quoi. mu ñëwaat. fekkaat maire bi weer mu defaat la même chose tibb ñaari loxo dem. maire bi ñu ñëwee xam ne lii ñu ngi koy tibb. 3e fois bi maire bi weer dem làqatu quoi. sa waay ñëw. da koy bandi. xool gisul kenn mu ñëw tibbaat rek maire séeréer yi nit voilà. naka jëkk ma xam ne li ma fi weer yaa koy tibb est-ce que xam nga yow sax nga
dañ ne ko non mère man du ma sàcc sax xam nga rek léegi lu tax ngay tib li ma fi weer mu ne ko noonu dama xaw a xiif rek boo xiifee sama li ma weer ngay lekk kon est-ce que xam nga yow li ngay lekk lan la dañ ne ko ah mère du paañ mu ne ko paañu lan ku la wax lii paañ la xale yu jigéen yi may jongal li may daj ci ñoom laa bii weer non wañ na ko waay mer waaye rey nga ma waa yow waaye man lii moo tax fu ma géexee rek damay jugal yemu fa de no waa ji ñàkk jom nag ba pare ni mer bi waa léegi lu tax yi dëgër yi nooy su may sàqami yii di dëgër yii di nooy mer bi ne ko ah lu tax yii du dëgër yii du nooy dag naa fukki at ak ñett dag naa fukki at ak juróom ne ko fanweeri at ak juróom sax dag naa ko xam naa mooy yi dëgër yi nga doon sàqami waa meer léegi lu tax yi ñuul yi xees xëy ko dag naa bu xees bu xeereer dag naa ko bu ñuul kukkurung dag naa ko bu buloo sax dag naa ko gaañ defaat ma kaas waaye ñu ñëw dem terrain waaye dem terrain non defal ndànk xaaral ma xel defal la ndànk. ñu waajal defal ndànk ma tàggu sama gars yi ñu dem terrain defal ndànk ma expliqué la lii bala ngay dem ah dañ doon séddalee nag si koñ bi ñuy séddalee nag si koñ bi léegi benn paa boo xam ne toujours rek day retard moom mais dafa ragal jabar ji nag moo tax retard baaxul Baaxul. bàyyi xel surtout sénégalais koo ci wax 9h du ñëw wër 1h nga koy gis 1h30 léegi bi mu ñëwee rek jabar ji assele ko foo nekkoon mbër bi demal ñi di séddale nag bi si pénc ma paa bi jël grand boubam rek lonkoo bàyyi fa caay ji ñëw fekk ñu tëral nag bi nii di ko fees xam nga liggéey boobu si am ñu si gën a gaaw ndekete am na paa bu ne ca kanam ca dëndu nag ba taf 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 di fees rek comme que sawaay ñëw na ak ni mu tardé mun na jubali si bopp nag ba ñëw nag di fees moom tamit nekk ci ginnaaw nag paa bi nga xam ne moom fees moo ciy meilleur ni muy feesee noo xam nga ngelaw bu baree rek mën na yëkkati li nga sol mu sëgg di fees sëgg di fees sëgg di fees rek ngelaw li yëkkati grand boubou bi rek ñaar yi def nii lang naan nii nag sawaay li nga xam ne moo ne ci ginnaawam moo raw cers fët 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 siggi yem si affaire yi xool ko ni muy def nii mu yaakaar ni xolu nag bi la quoi mu jàpp ko nii téye ba mu dëgër ni ko tipp dagg sawaay ni nii ku mujjee fees mu ne ko man maa mujjee fees mu ne ko lan nga dagg mu ne ko foie la mu ne ko waaye delloo ko ci waaye foie du am karaw waay yaa ngi dégg histoire bu leer naññ laa lay wax nii beneen affaire bu gën a yéeme loolu xew mooy soog bi amoon fii da nga déggoon rajo bi doon ko wax barki démb man fekkee naa soog bi ci rond point bi fee xam nga fekkee naa ko ah fa la la fekk fekk na ma fa oui maag paa bi duggandoo woon ci soog bi benn lañ nii lañ toogee maag moom jàkkaarloo ndekete moom ak goroom ñoo àndoon jabaru doomam mais nag ndaw si man ba ma duggee maa ngi ko xool ndax ni mu toogee baaxul mooy jigéen ñu sàggan yooyu rek yaa ngi ànd ak si yow jigéen day waxuma la dara réeru mais mbedd mi sax dañ si romb gis ku toog nii mi ngi ànd ak laa wax waxtu mi ne futt ci kaw papay jëkkëram la àndal goroom sàgganu naka la oto bi def virage ba ni këlëb daal ndaw sa moom ba mu daanoo bopp bi moo dal ci tali bi mu ni tëll toj fa la jaaree faatu fa yàlla paa bi nag moom dara dalu ko mais moom ba ndaw si daanoo ndaw si ni mu defee nii paa bi xool ko def nii fixé ndaw si rek te moom dara dal ko gars yi man la sapeur moo ñëw di teggi nit ñi par benn paa bi nit nii rek di ko xool rek di xool sawaay rek affaire bi rek di xool affaire bi rek sapeur ñëw teggi leen jël paa bi yóbbu biir këram njaboot gi yëpp ñëw toog man maa nga dem yóbbaale paa bi si ñu ko yóbboon laa bokk paa bi nit nii rek ñuy nettali naan soog bi nii la demee chauffeur bi li muy daw baaxul mu nit nii rek gaa yi wax ba pare paa bi nii la ilaha illallah man daal xam naa ni jabaru Matar Njaay ji li mu yor ci xattaar yi lakk jeexalu ko waaye nañ dem football yi paa bi loolu ko tiital sàggan baaxul waaw kon
xanaa di leen tàggu rek di leen jox dig daje ci beneen numéro. waaw mais avant tout ngir yàlla xëy na tey ku may dimbali ngir yàlla ku gis Walkman jàppale ma ci 3310 am naa ko mu ngi nii. ah mujj ko am. am naa ko Walkman moo ma dese dimbali leen na ngir yàlla ku gis Walkman ah kon Bayas ci seen beneen numéro instant de rire ah. boo ñu dem. mais jëndal la Walkman. Oh, oh. Toi aussi, mais que le weddi.